جوان منصور رضي الله عنه جميمي ينبدا يمن يروم شفاء السقم لأخبار الشيخ رويدا وصل نيوانتي ووفد المساكين في داره مسيلا بحورا ندى كالديم نيوان غورغي امنا وقت يو خامني ngir jangalem la leg leg ngir waraté comme buñu wazifa ba paré leg leg waxtu yenn yi day wét ak borom bi leg leg mu nekk ci waxtu yo xamni ci lay def ay talifatam neena wafdul masakin fi darihi neena mboloy masakin dajalo ci kërëm musilan mu yaji sotti bu xuran na da geeji tap kaddiya bi ba melni ko waame waxtan am na waxtu yo xamni yow mu da daan jité ilal qawmi ci nit ñi saay san mu yaji wommat leen ñoom ñëpp mu jité leen ci siyaasa boo xam ne bu gën a rafet la maa ji den mu yaji tedd nag juudu xoo tabem ga mun sajim do daji sotteeko yuallimu muy aji xamale nag hada kii mu di ko jàngal wa yaqdi muy faj li daa ñeel waajee moom xawaay ju ay aajo shafiyan muy aji faj nag da saqam borom graag ndax feebar daa bari kenn ku nekk boo ñëwee lala tere nelaw rek loolu sax feebar la mu ne anamo comme la mu doon wax ma abal la saqaam waaw kay waaw daa an dawiyan ma abal la saqaam kon feebar yi ñun niñ ko xamee ni ci zahir mooy sama biir beeg sama bopp beeg sama nangam waaye mu ngoog kon nag yuallimu hadha wa yaqdi lidha hawaaju shafiyan dha saqa bu kullun kenn ku nekk shaghilun aji soxla wala fi shughulin gis nga ko kenn ku nekk rek ak soxlaam lima yabtaghi ñel la nga xam ne moom lay sàkku wa bima qad ahaw ak ca la nga xam ne moo ko yitteel ghamamun idha shadda mahlun wa am maladun idha shadda hammun wa gham nee na ghamamun niir la idha shadda bu taree mahlun bekkoor bi wa am ta matale bu bekkoor bi dajalee fépp ba pare daal di metti neneen mooy doon niir way ñëw sotteeku ñëpp daal di tooy gàncax gi naat waaye tamit malaadun mooy wéeru waaye moom Cheikhul Hadji Malick ida shadda bu taree xamun njàqare yi waxam ak tiitaange yi bu nit ñi jaxasoowee nee na tamit mooy wéeru waaye ci moom la ñuy làq walim laa lu tax ba loolu du mën a nekk wa xamaalu kallil wara aji supporté njumtey mbindeef yi seen ay desit seen ay tarxiis huwa alxaaju maliku saamil qiyam kada aji yëkkati ko ci daraja hali dahru yaati lana mislahu hali dahru ndax jamono yaati dana dikk lana dañu ñal mislahu ku mel ni moom ku mel ni Cheikhul Hadji Malick moo ndax jamono danañu ko moom dé déedéet jamono dootu ko indi de ndax moom huwal fardu moom mooy kenn ka maa misluhu déet di mel ni moom minaari min ci kenn amul kenn ku mel ni moom zamani baxiilun bi am saalihi zamani sama jamono damay Alaaji Mansour baxiilun dafa nay bi am saalihi ci ñu mel ni ñoom ak suñu jamono ñu nag jamono yi ñëw yëpp ñoo nay ci mën a indi ku mel ni Cheikhul Hadji Malick wa man misluhu ak ñu mel ni moom sax ay nahu moo foo koy gis ana kooku fil ajam ci ajam yi war ko boo xam dañ ko gis fa ni'ma baax na attaqiyu aji ragal yàlla ji wa ni'ma baax na as-safi aji sell ji ku ragaloon yàlla sellee ni kooku moom dafa doo mënoo koo gis wa ni'ma baax na al mujur aji xettali idal xat bu su fekkee ne moom ma am matale na huwa cheikhu kii mooy sëriñ ma min kulli faydan ci bépp bëbb wala yura min kulli faydan asarrahu de nëbbal na ko allahu bur yàlla asarra nëbbal na lahu di ko allahu bur yàlla sirran secret boo xam ne katam da koo nëbb yàlla da koo nëbb secret ñëw jox ko ko te secret ba secret bu mu nëbb la kon loolu jafe naa xam loo xam ne dañ koo nëbb ba pare bañ la koy jox dañoo nëbbatu loolu dina jafe xam wa saadu sawaadini fi ufuqihim mooy taxe gaañu ñuul ñi tamit fi ufuqihim ci seen gox yi waaye tamit wa fawzul bayaadina mooy tuufu gaañu weex ñi tamit fi muxtanam ci am koom wala zala musul dañ ridwaanu baaril baraya ngërëmul aji bindee fi li rawdihi wala zala wala yàlla bu mu daj ridwaanu baaril baraya ngërëmul aji bindee fi li rawdihi ci jardin ca
ca raw doom booba daa iman di aji sax dàkk wala xat sajam di sotteeku daa iman abadan fa haadihi lii ma indi de qasida bi hadiyatun ab kado la hadiyatu abdin kado jaam la wana boo xam ne doye dina aminin kadi aji wóoru nag lamma nazam ba nga xamee ne nose na bi ma dexeke ci sa nose gi bi ma dexeke ci di la tagg jaam bu doye di la de waaye nag am na kóolute ba mu jëlee nose jëmale ko ci yow rek la am kóolute wa azka salatillahi maa ngi ñaan gën jaa selli julli wa azka salati maa ngi ñaan gën jaa selli julli ala man ci ka nga xam ne lahu ñalu andu bu watu id jamono ja nga xamee ne adam fi la adam ma ngi si ñàkk wa adamu baynal maa'i wa tiini saawiya maal ali ànd ki ñooy wa saxbi ak saxaabaam wa taabi'in ak way topp ña sunnatahu sunnaam sa ma salaamin salaatu bu ànd ak salaam atam boo xam ne matale na boobu jeex